Nous avons des sens de l'école. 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 Nous avons des sens ma ngi ñew ñaan xalé ñew ñaan di kep di yëkëti bool bi di tek wax sa soxla bo yëkëte bool bi tek wax sa soxla ñu ma yalla may gudd fan ñu ma yalla may wërgu yaram may ka sama jëf wat may ka mbolum julli bokkal yeen di ya ñaan da ba sa ñaan jeex nga tek keneen ñewaat non loolu ñu xamoon ba paré bu ñu paré jël téré ji dank ci bé dank tek ci kaw bool bi mu fanaan fo bëtt set ba bëtt set légui ñu kipp ko def ci ndox nga ñew sel musi kenn ku ñew sel musi ñu do wanan do dula ki ba metu ba dal dula top way deewante bi inshallah ñu do la wax bo fi teggo sax bool bi sax ci digg kër gi ba la ba set ñu sacc ka yobbu ko motax fo bool fi bool da ngay tek bool ba set kenn du ka laal te li ñu wax naan bo suuraté deewon la xam nga ci bi ci atum olof deewon suba la yeer at mi jeex na tay ci guddii dañal bo souroté souba la bo réré ba souf bo souroté ñu souba la motax ñu le bo souroté déwon la mag ngi non lañ ko jëfé won ba nga xamné rër nañ ba paré dañuy wara jang juñu xulu wa ku ko mën soko mënu def ci bëcc ak guddigi nga def ci li nga mën bu xeyé nga motalé ñun loolu lañu jangalon mom lañu yéré suñu xeyé ñaan suñu ñaanu tam xarit amna yuñ ci diglé nga def ko boko mëné loolu daal lañuy def ñaan yalla fekk déwon mag ngi loolu lañ daan wax dikana xalé yi ñaan lekkal bo sooté déwon la dé légui ma xalé bu ñu xamulé loolu dañu foko né déwon ngay sourat doto sourat waye déw ci suba sé moy déwon ci bo réré paré teud ba sé rek nga nekki ba sour jeex tam tam xalé dañ koy diñu dem def tajibon bam neex lekk ci ba sour dem def tajibon waaw abdou jamba té dugub dugub mom lu bax la dugub lu bax la ci nit ñun loolu la xamanté dugub laax réere laax réere cere ndékkee cere ma nekke waa loolu ñu xamoon sa yaram di daan dëgër kenn mën la kenn mën la boo daan bëree fii sax bëree góor kenn du la man daan boo ko dee dundee boo ko dee dundee dëkk si rek waaye ceeb bii moom moom loolu loolu xamuñ ko woon moo tax fi mu ne cosaan la ku naan dañuy solu jigéen ñi solu solu góor góor ñi solu solu jigéen di dugg si kër yi di fecc ñoo ñu jox ñu xaaliss wala ceeb dugg benen kër après ceeb yooyu dañuy dajale ak xaas yi daje benn kër toog ko mbaxal ñu lekk kër gi sa xalaat parce que laa ko bàyyee waaye ma nekk fee dama naan solu dugg si kër yi solu ba jekk dugg si dem taajo boo ne duñu sàcc def na bu ñu amee li ñuy am ñëw dajale toog ci suñu mbaxal taal suñu taay daaw ñu sàcc ndax xale kay yi mos boo fàttee dara ñu sàccal la yóbbul la ko waaw loo xam ne warul di sàcc alel jàmbur xam nga loolu tam jaaduwul ci taajubon taajubon da ngay dem ñaan ñu may la jox la ceeb wala jox la xaalis waaye taajubon yi léegi dañu dugg kër jàmbur enu ay ba góor daa daan sol sama doom yu góor sax mën naa aaye dugg si kër yi ku ree ba bàyyi kii du mois du mois génn demaat si beneen kër dama ko daan def noonu rek reetaan ma dugg si beneen kër ñu reetaan ma dugg si beneen kër ba kër yi jeex foofu sama dëkkandoy jeex ma daan Abdou Jambar ñaari malaaka la bu ne yitte jooy daal dina yitte jooy bu ñu ko jagee jome xanaa ca àjjana te boon àllay yaa jigéen ji lay ndegam la ngay nelaw yeewul book jox na sarax si Abdou Jambar ñaari malaaka la si kaw lay jógee daanu sërum dina julli nga am nga ni ko waaw waaw mun la woor nga am nga ni ko waaw waaw natta nga muurum koor nga ni ko waaw waaw daan nga sarax taalibe mun nga waaw waaw ñun la jagat ñu la fa ma jegeet jëmee ñu la saa jëna sa boon Abdou Jambar ñaari malaika la si kaw lay jógee daanu si say yuub ñu maam bii ba julli ngaa nga ni déedéet ñu ni bàyyi bii ba julli ngaa ñu ni déedéet mu ni jagat leen ko fu ñu ko jagat jëmee sa safara taaja boon suma taaja biin Abdou Jambar ñaari malaaka la ci kaw lay jógee daanu ci sa room ne yëkkat jooy del na yëkkat jooy ba muy juróom ñaar taaja boon taaja boon taaja boon ku ci teel la jóg taaja